أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu gannaaw ba ñu leen nuyoo di leen ziar di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk naka noonu di dalal ñi nga xam ne gan lañ ci chaîne bi di leen wax ngeen dal jàmm mais aussi di wéy di abonné ak di yaatal vidéo yi ba mu àgg ci nga xam ne mën nañ koo jariñoo képp koo xam ne yaa nga ne bi accès ci moom dana ko jariñoo ngeen yónnee ko ndax loolu rek mooy doon sunu mbébét muy ñëpp jariñu ci bokk na ci li ñuy dimbali nag ngir vidéo yi man di yaatu ba ñëpp jariñu ci mooy ginnaaw bi ngeen ko partagé ngeen aimé vidéo bi mais aussi commentaire ngir ñëpp man cee jot di la fàttali yow mi nga xam ne leçon yi daf la raw boo xoolee ci suufu description bi di nga gis lien yi mais aussi beral nañ ko playlist boppam pour mu gën a yomb ngir nga mën koo jàng tàmbalee ko ci leçon bi njëkk ba ci leçon bi nga xam ne moo mujj di leen fàttali tamit leçon yi nga xam ne jot na fee jàll buñ koy jàng ñu koy bind ci ay kaye mais aussi di def exercice yi ndax loolu dinañu jàppale ci njàng mi gën a dëgër gën a mokk ba bu programme bi jeexee kenn ku nekk di nga mën a lire te doo am benn jafe-jafe. ci sunu leçon bale passé joxe woon nañ benn exercice waxoon kenn ku ci nekk mu génnee ñeenti lettres yi xuruf yooyu nag ba ca njëkk mooy hu bu ñaareel ba di on bu ñetteel ba di ru ba ca mujj mooy xu ñeenti lettres yooyu lañu waxoon kenn ku ci nekk mu génnee ko ñuy xoolaat leçon yi bu baax a baax ndax lettres yi dafa xaw a nuroo kon képp koo xam ne yi nga génne woon bokkul ak yi wala nga bàyyi ci benn nga xam ne li nga jàngoon dese naa mokk nga jàngaat ko bu baax a baax kon ñu dikk ci sunu leçon tay bi te mooy 5e leçon bi bismillah ab aj ad aw az ot ay ak al am an as af od aq ar as at as ax ad ash loolu mooy sunu leçon tay bi kenn ku ci nekk bu ko jàngee ba noppi mu def exercice bi ngir loolu moo lay jàppale nga xam ndax li nga jàng mokk na wala mokkul exercice bi nag ba ca njëkk moo ñu génnee ot bi ci tege di af ba ca tege di as bu mujj bi mooy ash ñeenti xuruf yooyu lañ bëgg kenn ku nekk mu génnee ko def ko ci commentaire yi mais aussi mën nañu ko yónnee ci whatsapp bi kon loolu moo doonoon suñu leçon tay bi ñu leen di jox dig daje ci beneen yoon ci beneen jotaay insha allah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf